et là vraiment ci lance un appel pour ñi nga xam ne xëy na politique dañoo jàpp ne war nañoo mën a ñëw ànd ak man wax leen ni yett yi moom bokk ci koo xam ne sa njariñul boppam la fa indi bul ñëw koo xam ne ñi ma woo faatu bul ñëw ku ñu mun a dem kaso bul ñëw man wutalu ma dara sama bopp. gisaguñu lenn ñoom jël nañu réew mi d'accord mais nañu bëre wala ci fekk si su fekkee ni yow gor nga ñu fal la ci benn pouvoir sa papa moomul dëkk bi sa yaay moomul dëkk bi dañ laa fal jox la ndomba tànk jeex na pourquoi nga war a mën a téye oto dëkk bi. salaam gars yi jaar naa leen bu baax a baax Moustapha Diakhaté ak Mame Gor Diazaka lañ leen indil tey seetaan leen vidéo bi ba mu jeex balaa vidéo bi dama leen di présenté Serigne Omar Mbacké fajkat bu mag nañ leen dem di jugo après ñëwaat léegi-léegi. tor bu mënti doon ñetti fan moo xam wér di xel la wala muy kuy ami rab bi daanu ak tawar bu mënti doon daal wala ñu liggéey nit ki ba mu tëdd mënul jug ndeysaan ñetti fan bëri na ci moom ndeysaan foofu tamit dinañ ci ñëw ndaxte yaa ngi ci xewal yoo xam ne boobu ba léegi yaa ngi ci dimbale doomu aadama yi dimbale ci ay sax ñoo xam ne duñ ay sénégalais. jaajëf gars yi déglu ngeen Serigne Omar Mbacké ba pare képp koo xam ne am nga feebar wala nga am ay jafe-jafe àdduna demal seeti Serigne Omar Mbacké numéro yaa ngi noonu ci vidéo bi gaa ñu dem seetaan yi Moustapha Diakhaté ak Mame Gor Diazaka après ñu ñëwaat léegi gars yi bu leen fàtte abonné di like vidéo bi. nit ñi yow munoo di fen ak saaga ba falu defe ne da nga continuer di saaga ak fen ba falu kii se le tient pour dire la constitution du Sénégal nag moo jox képp koo xam ne da nga ne ci réew bu la neexee nga opposé wu au pouvoir en place et moi je m'opposerai à eux maintenant nag ñoom nii doon opposé wu man du ma ko def du ma wote mortel combat du ma wote gàtt sa gàtt du ma wote cooki fee waaye lu ñu def lu ne rek dana xool ba xam ndax baax na am baaxul sans état d'âme nag. et là vraiment ci lance un appel pour ñi nga xam ne xëy na politique dañoo jàpp ne war nañoo mën a ñëw ànd ak man wax leen ni yett yi moom bokk ci koo xam ne sa njariñul boppam la fa indi bul ñëw koo xam ne ñi ma woo faatu bul ñëw ku ñu mun a dem kaso bul ñëw man wutalu ma dara sama bopp kaso nag mën naa caa xëy lëndi wala tey jii sax bu neexee ñiy jàppaat bu fekkee ne ñoom ñooy jàppaate sama bakkan bi nag yàllaa ko yor bis bu mu roteere nag bis boobu ci la waroon a yem kon ku bëgg ku sa alal ku sa bopp rek yëkkati soxlawu ma nga ñëw sans wet man koo xam ne ñëw woo dem kasu soxlawu ma nga ñëw sans wet ku ñëw wala dee bul ñëw sans wet parce que man combat bi jaral na ma dee jaral na ma dem kaso nag kaso moom demoon naa ci ba noppi delluwaat lay doon rek man delluwaat rek lay doon parce que nag gis nga faat ku xeex Senghor xeex Abdou Diouf xeex Abdoulaye Wade xeex Macky Sall dugg ñaa fii yi samba bu yu bees yi ñooy tax nga bàyyi xeex ba loolu suñu deret la nekk bañ li ñu war a bañ te Sénégal rek nag tax encore une fois maa ngi lay remercier ñi nga xam ni dañ leen a jox ay poste ay milliards mësuñoo jàppale benn sénégalais faale wuñu sénégalais yi arrogance réew dem ba nguur ga jeex ñu nekk ci suuf di yabal ay pion wala ñëw di taxaw su ma doon Ousmane Sonko ku ñëw di fotow man nga dem mbéj laa lay dóor d'accord est-ce que comprendre la parce que tey nga nekk premier ministre taxul nga nekk star man Ousmane Sonko pour man du tey jii Sénégal ñoo ko jël parce que président bi moo am ci moom confiance def ko premier ministre moo am loo xam ne ànd na ñoom ñaar prôné ko ñëw pouvoir lañ wax sénégalais yi tey jii ba léegi nii ba tey ba suba gisaguñu lenn ñoom jël nañu réew mi d'accord mais nañu bëre xam nga boo ñëwee ci ngi bi rek ngemb yor sa ngemb lu weex di waaxu wër géew bi naan nii rek di wër géew bi d'accord yow ñëw nga ba ci ngemb kii éliminé nga ñëpp ba ñëw boo war a kii champion bu mag bi nag mooy Sénégal ñoom fi mu toll nii daaneel na ñëpp mais xam nga mooy champion bu mag bi mooy Sénégal ñu fexe ba jeunesse bi liggéey ñu fexe ba créer ay industrie ñu fexe ba def reddition des comptes ñu fexe ba ceeb dëwlin suukar meew saago yi nga xam ni moo xëy dëgmal borom kër yi ñu fexe ba wàññi ko est-ce que comprendre la parce que tey nga nekk premier ministre taxul nga nekk star man Ousmane Sonko pour man du tey jii Sénégal ñoo ko jël parce que président bi moo am ci moom confiance def ko premier ministre moo am loo xam ne ànd na ñoom ñaar prôné ko ñëw pouvoir lañ wax sénégalais yi tey jii ba léegi nii ba tey ba suba gisaguñu lenn ñoom jël nañu réew mi d'accord mais nañu bëre xam nga boo ñëwee ci ngi bi rek ngemb yor sa ngemb lu weex di waaxu wër géew bi naan nii rek di wër géew bi d'accord yow ñëw nga ba ci ngemb kii éliminé nga ñëpp ba ñëw boo war a kii champion bu mag bi nag mooy Sénégal ñoom fi mu toll nii daaneel na ñëpp mais xam nga mooy champion bu mag bi mooy Sénégal ñu fexe ba jeunesse bi liggéey ñu fexe ba créer ay industrie ñu fexe ba def reddition des comptes ñu fexe ba ceeb dëwlin suukar meew saago yi nga xam ni moo xëy dëgmal borom kër yi ñu fexe ba wàññi ko loolu moom mooy dëgg donc yow li ngay wax dama la ciy fekk si su fekkee ni yow gor nga ñu fal la ci benn pouvoir
sa papa moomul dëkk bi sa yaay moomul dëkk bi dañ laa fal jox la ndomba tànk jeex na pourquoi nga war a mën a téye oto dëkk bi pourquoi nga war a mën a téye privilège yi la dëkk bi joxoon nekkatuloo ministre nekkatuloo DG demal nga toog ñi fi nekk falu te nga xam ne ñoom askan bi la ñuy liggéey parce que bu ñuy tukki dañuy tukki au nom du Sénégal ñooñu dem gérer mais yow nga bëgg a lekk pepp lekk pepit mar bool ba bël naa la ko loolu benn sénégalais du ko nangu. xam nga man tey dama la def benn affaire man je ne suis pas là pour défendre régime bi fi jógee man Macky Sall moo nekkoon sama waay ba léegi sama waay la ma jàppale ko ci ni mu taxawee bëgg Sénégal di liggéey dem na Sénégal yàlla indi une nouvelle ère indi ay jeunes yi fi nekk nag tey am na lu ñu daan prôné loo xam ni fitna xeex tout neexuñu ñu taxaw jàkkaarloog ñoom mais Bassirou Diomaye Faye encore une fois bañ ko falee ba léegi man li ma gis mooy il montre le bon exemple c'est un sénégalais boo xam ne tey jii moom mooy le premier des sénégalais yi fal ko mais dañ ko war a accompagner jàppale ko ci lépp nag. d'accord am na loolu man sama xam ni loolu c'est important. salaam gars yi jaar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm mais gars yi abonné leen di aimer vidéo bi di ngeen seetaanee ba pare gars yi dañuy ñëw wax ci ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté ak Mame Gor Diazaka Moustapha Diakhaté nee na day opposant wu ba mu saf sàpp quoi. nee na tamit képp koo xam ne bëgg nga ànd ak moom ci politique wootewul gatsa wootewul xeex wootewul mooteel combat quoi. damay laajte ndax Moustapha Diakhaté dafa am parti wala fekkee dafa am parti wax leen ma turu parti Moustapha Diakhaté quoi. fekkee tamit yéen ñi may seetaan quoi laa koy laaj fekkee tamit am na koo xam ne bëgg na ànd ak Moustapha Diakhaté ci politique bi nga xam ne loolu lay def wax ma ko quoi man dama gisul kenn koo xam ne dafa gën ne man ci Moustapha Diakhaté laa bokk wala koo xam ne nawloo na Moustapha Diakhaté ndax Moustapha Diakhaté bi ma commencé déglu ba léegi nii man mosuma dégg mu wax lu baax quoi moom xaste rek lu bon rek lay nekk di def di xaste suba ak ngoon loolu laa nga xamee quoi ak di wax loo xam ne amul quoi dégg ngeen bu baax a baax li mu waxoon waa Touba yéen a ko dégg ngeen lu muy wax Sonko dégg ngeen lu muy wax Bassirou Diomaye Faye moo fi waxoon ne député yi nga xam ne député Pastef lañu nekk assemblée dañ leen a war a dàq ba pare rey leen dootu leen bari ñu daanu quoi loolu la wax moom ay nañ rey diw nañ tëj diw kese loolu la fi nekkee woon quoi te nee na moom képp koo xam ne bëgg nga ànd ak moom ci politique wax yooyu noonu doo ko fa indaale quoi te moom loolu lay def loolu mooy booy digle sangu na fekk nga set quoi Moustapha Diakhaté lan nga fi mës a def lu baax lan nga fi mës a def lu baax loo xam ne ñun mën nañ ko gis quoi bu jàngee ci yow bu kontaan ci li nga xam ne loolu ngay def ba ñëw ànd ak yow ci politique defoo fi dara lu dul wax ju bëri rek waxoo dara loo xam ne lu baax la yow Moustapha Diakhaté yow kenn bëggul mel ni yow quoi kenn bëggul ànd ak yow man boog bëgguma ànd ak yow waaw fekkee tamit yéen bëgg ngeen ànd ak Moustapha Diakhaté wax leen ma ko dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Mame Gor Diazaka Mame Gor yow tamit yàkkamti nga torop yow ba léegi daa mel ni gëmagoo ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko daa mel ni gëmagoo loolu noonu ba léegi yàkkamti nga torop nee nga gars yi dañoo war a sëgg bëri quoi waa Pastef ñoom Bassirou Diomaye Faye mais ñoom kañ lañ leen fal ak kañ lañ jël nguur gi ba nga yàkkamti naan nañ defar Sénégal quoi wala da nga jàpp ne Sénégal mën nañ ko defar ci 1 mois wala mën nañ ko defar ci 1 semaine yow loolu nga jàpp quoi yow tey nga ànd ak dal nga ànd ak na bi quoi nga gëm yàlla gëmal yàlla ñoom lu leen neex rek la ñuy def lu leen arrangé rek la ñuy def mënoo yaa xam te ba ñoom ñu def loo xam ne ñoom bëgguñu koo def wala ñu def lu leen arrangé wul ñoom kay commencé nañ liggéey jël nañ réew mi commencé liggéey ba dañ leen di may taañu liggéey réew mi fii ak 5 ans ci kanam sax du tax réew mi jag réew mi defaraat dëgg la laaj xoolaat dossier yi nga xam ne moom la fi gars yi bàyyi woon mais pourquoi nga ñëw tey naan gars yi ngemb nañ ba pare daan nañ ñëpp mais Sénégal mooy grand combat bi ñun xam nañ loolu ñoom tamit xam nañ loolu boo leen joxee réew mi ñu defar Sénégal yaa ngeen dégg Ousmane Sonko di wax loolu noonu kon lan moo waral nga yaa xam di naan grand combat bi Sénégal la loolu gënoo leen ko xam lan moo fi jar ngay tararare nii rek di wax quoi mais yow Mame Gor sa kàddu yu njëkk nag ak sa kàddu tey moom xaw na wute quoi tey jii nii moom encouragement nga joxe tagg nga Bassirou Diomaye wax nga wax ju neex quoi xaw ma nag nu mu demee noonu mais li mu bëgg daal mooy nga may leen temps quoi nga may leen temps ñu liggéey Sénégal yombul defar xool yi ñoo njëkk a yàqu ba pare
da nga gis benn paa mooy njëkk a wàcc yoon ñeme na taxaw ci rajo yi wala ci télé yi wax lu ko neex bu subaa mu waxaat leneen ne loolu musuma ko wax. loolu Sénégal la fekk baax wax lu dul dëgg moom fii la fekk baax waa ñun yàgg nañ gis loolu noonu comme que suñu paa yi ñoo mel noonu kon affaire yombul defar de mag moom lu mu xas a gëm balaa nga koy génne si moom da nga wax lu set waaw noonu la fa demee donte ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi mais dafa am ñoo xam ne dañoo topp ci kaw yenn paa yi comme paa yu mel ni maître El Hadj Diouf ak ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté genre paa yooyu noonu pour nga def loo leen lu baax day jafe quoi noonu la demee kon Mame Gor Diazaka dama bëgg rek nga may leen tranquille ñu liggéey si wax ji nag am na foo xam ne d'accord naa ak yow am na foo xam ne d'accorduma ak yow Bassirou Diomaye Faye waxal nga ko lu rafet nit da nga war a nite quoi affaire bi loolu la boo gisee lu baax ci nit da ngay taxaw ne lii baax na si nit ki pourquoi yéen mënoo leen seede ci Ousmane Sonko lu baax loolu laa xamul Ousmane Sonko musul def lu bon musul def lu bon dañ ko doon jaay doole mu taxaw ne lii du ma ko nangu mais loolu ku nekk am nga ci droit nit bu ñu lay jaay doole taxaw ne lii du ma ko nangu du ma nangu ñu may jaay doole ku nekk am nga ci droit Ousmane Sonko yee na fi ay nit ñu bëri royukaay la ba ci bitim réew sax royukaay la fa da ngeen war a gëm yàlla wax nit ki lu baax li nga xam ne loolu la def ci réew mi gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf